asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi baaxoo topp seen page bi di Leeru Baye Fall TV ñoo ngi leen di jaajëfalaat te di leen wax ngeen wéyal seen abonné saa su ne ngir ngeen mën a am lépp lu fi bàyyi ko mbokk yi ñoo ngi leen di jaajëfalaat te di am contentement bu baax a baax suñu ànd ak yéen ñoo ngi ci am contentement di nga rafetlu bu baax a baax comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen saa su ne ci weeru koor yi ba weeru koor yi jeex ak bisu korite bi ñoo ngi ci am contentement bu fas yéene leen di kenn lépp lu xew ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall saa su ne lépp événement bu mu mën a doon tey ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall lundi 2 mai fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall saa su ne ak Leeru Baye Fall TV ñu ngi leen di jaajëfal te di wax ngeen wér seen abonné. da ngay dox ci kanam de tey. Cheikh Fall Baye Góor Fall dox yàgga baax bàyyi leen yoon ci daraja Maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaan ci daraja Sëriñ Fall nga yàgg fi lool te boo gëstoo gis njaboot yàgg fi lool ak njaboot jërëjëf jërëjëf taxaw leen woo. suñu xol fees na de taxaw leen taxaw leen. suñu xol fees na taxaw leen taxaw leen. taxaw leen taxaw leen woo. taxaw leen taxaw leen taxaw leen teel bulu bi taxaw leen waaw. ana buntu ba dem leen nii buntu baa ngi nii buntu baa ngi nii. dem leen nii sëñ bi da ngeen di génn sëñ bi ñëw da ngeen di génn. da ngeen di génn waaw ñëw leen génn leen. ñëw leen ñëpp ñëw leen kaay ñëw leen. ñëw leen yéen ñi
disponible de movilidad. أكبر ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين الشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بتقواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها
ولا يخاف عقباها. الله أكبر ربنا ولك الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم. ورحمة الله تعالى وبركاته. ñëpp ne mi ngi nuyu mbokk yi fi nekk yëpp jiital ci Serigne Cheikh Fall Mbawar bii nga xam ne ñoo fi bokk nekk bokk liggéey di ci teg Serigne Cheikh Ndigal Fall mi nga xam ne da koo fekkee te bokk seen bokk liggéey te di ko yëgal ne ko fii moom sëñ Abdou ne sosuñu ko rek sëñ Fallu moo digaloon sëñ Aliou ni ko ñëw gi ngay ñëw fee day metti léegi dama laa bëgg booleeg sëñ Moustapha Sy mu di leen jiite fii iit yi kon loolu ndigal moo nu indi fii sëñ Abdou ne mi ngi nuyu ñëpp di nuyu bokk yi mu àndal ndax sëñ Cheikh Ndigal ay rakam la àndal ak i doomam ak i taalibeem manees na leen a bañ a lim ñoom ñëpp te sëñ Abdou ne mi ngi leen di nuyu ñoom ñëpp mi ngi nuyu sëñ Abdou Sakor mi nga xam ni ci waa kër sëñ Abdou Sakor la bokk ci waa kër sëñ Mor Talla la bokk daa ñëw léegi ak bokk ci kër sëñ Abdou Sakor jëpp ne mi ngi yëgle nag suñ Cheikh Mbawar mii benn lañ ndax ñoo bokk baay ñoo bokk ndey ndax ñoo yarondoo noo màggandoo ñoo bokkum néeg ba ku ne génn sam néeg ñu wutim néeg ne kon ñoo bokk lépp suñ Cheikh mii tam ci ginnaawam ne lim seqal suñ Cheikh Fall bari na ci loo xam ni ump ko ndax ñoo bokkoon di ànd fa sëriñ bu ñuy dem ñoo moomay ànd mu wutal ko fu mu fanaan wutal leen fu nu fanaan kon dara ump ko ci seen diggante kon moom itam ñoo ngi koy ñaanal ci daraja yi maamam yal na ko fi yàlla bàyyi te defal ko xéewal defal ko jàmm defal ko wér gi yaram sëñ Cheikh mii nag daa bëgg mu àggaleel ko wax nee moom xam na fi ñu toll nee mi ngi koy ñaanal waxtu wu ne Fall jërëjëf waaw Fall waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu tàmbale nuyu bi sëñ bi Fall na ko tuddee weeru sikkar ndax foo toll di dégg sikkar foofu waaye lekk ñamu Seex Ibra nga lekk
kon nag loolu leen seen maam yi seen bàyyi battale woon ngeen ne jox man gërëm naa leen di sant leen de su ma xool seet na ko ndax boo gannaaw boo mën a yaay def lépp fu ci waaye di defee rek na ko sa sant dem taxawaay sant nañ seen waajur yi leen fi bàyyoon ku ci dee si woon da leen di gërëm waaye du leen xam ndax ku ci ne fa mu bàyyoon tool bi yokku ko loolu su ma xool seet nañ di gërëm nañ leen sant leen yow mii sëñ Abdou mii sëñ Cheikh fajal lan daan wootee fii maa ngi moom am na yoon we da daan yebal waa ji gay Malick Gaye ak boo yoon woo xam ne góor ga lay te tubbi jaaw Omar lay moom la fi daan yebal mu dema woote léeg-léeg bu fekkee sëñ bi ubbeelu ma ne kii demal ba sëñ bi dem fu mu la wooyee demal muy ji ko nga xam ne dana ma woo xaaju bi di ma dem muy ji ko dana ma woo fajar ma muy ji ko aar bu ne noo koy am bari na ñu daan dox ci biir dëkk bi léeg-léeg muy dem damay wone ma luñ ci ànd taxawaayam xam ba may jox fasit boobu maa ngi ëllëg di jàng daam Fall mais indi ko ñu ñuy wax daam bakkan ñu ko wax daam jóg bi mu ñëwee ma ne ko damaa defe da nga koo jaawale mu dem wax ko sëñ bi ko du lee tax ma jox loolu ko ngor gu mel noonu da nga koo gis seen taxawaay boobee nag noo ko ci sant di ko tuddal seen taxawaay yi li moom lañ leen di xoole bi nga naan yaa ngi ñëw dama leen am fii ne jàppee naa ko ne na fi sëñ Jafal daan ñëwee li sëñ bi wàcceeb liggéey damay jóg di ko jox toogu mu ne ma dijul ci toogu ji bu fi jóg taxaw wax ak man lu bari am na fi at moom bi sëñ bi ko defee xalifa noo fa bokk julleen do sama xel nag ci loolu la may fàttali sëñ bi noo daan àndandoo ko sëñ Cheikh moom bari na lu mu xam sama liggéey moom sëñ Cheikh taxawaay daal sant nañu ci sant ko di ñaan yàlla yokk taxawaay yokk teewal yi yokk wér yokk wërsëg lu waaye man di wax daal ci yéen bu leen gërëmut Cheikh Ibrahima ko neexut te ku Cheikh Ibrahima neexut sa xol day yàqu sant nañ leen gërëm te yàlla yokk jërëjëf leen yàggoo Fall yàlla na nga si yàgg te boo geesoo gis nu yàgg sëriñ Abdou Fall mii ak sëriñ Cheikh Fall mii nga xam ni moom man de li ma teewee rek laa bëggoon a wax Fall sëñ Cheikh Fall bay góor Fall la ju mosaan yót si ñëli Fall Mbawor sama bàyyi ko daan toj daana ko defee ca carrière bi daa ñëpp daana ko def buñ defee ko nag Fall la ji sëñ bi la ko yót mu ngo am na ko ñaam daam xulli la ko Moussa xulli Moussa xulli moom bu ñëwee di kii de xulli ma xulleen taan waaw moo ko daan mu ngo ñu bare nga fa mu ngo di leen daan jéggi ko sëñal wallaay Fall Touba Fall ngay bañ koy sañ làkk ba sëñal li la ko sëñ Moussa Fall làkk loo nga xam ne ku ca def lu jubul sëñ bi da koy teppi def loo waat la dëgg la di Fall te da ko daan wax naan ko Assane mii rek ki Mor Talla waaye man yow sama rek diggante boobu nag mi ngi dox ba nëgë ñaan yàlla gën ko yàggal ci yow suñu xool sedd na buy amiin tàllal leen loxo yi yàlla ko fekk déwén waay Fall yàlla nañ ko fekk déwén barke maam Cheikh Fall yàlla ko fekk déwén waay Fall yàlla bu ko wuute déwén Fall dama leen naan jom ji ci Cheikh bi daanaka da ko wàllu njabootam yëpp ndax fii ne boo fi dégg losoor wala yàgg ka ko def yàggaru Cheikh boo fi dégg losoor wala bi yàgg ka ko def yàggaru Cheikh bi te nii ma leen gisee yéen kenn du leen gis yàb kuy yàb Cheikh du ko tàmbalee ci yéen te fu mu ko tàmbalee buy dox kum ca dajal danoo ñi yabooy jub ba an yëpp kii wooyu maata jàlla dama leen naan rokk su moom bu doon jëmu buy dox bu ñëwee fii day ñaanamu la
Thank you.
ñu yàlla xiir ci jub xiir ñu ci jaamu yàlla waaw waaw Gabar la Boleh.
waaw ay jaar ay jàmba maam ayo ñu digg yaay poro fële fële